mbokk yi ànd ak ñun ci seen chaîne YouTube wolof technologie en wolof di chaîne YouTube bi nga xam ni moo leen di jàngal wàllum technologie ci wolof. ngir abonné ci chaîne bi ni ngay def mooy da ngay dem youtube.com boo demee youtube.com nga tàppe technologie en wolof boo tàppee technologie en wolof logo bi fi nga daal di dugg gis nga kon li mooy chaîne bi. nga daal di ñëw fii nga xamante ni donc mooy vidéo yaa ngi nii nga abonné nag ci chaîne bi ngir mën a jot yeneen vidéo yi nga xamante ni moom la ñuy def tey ji nag ñu fas yéene leen indil li nga xamante ni moom maanaam mooy naka ngay def ba mën a denc sa ay données yi nekk ci sa téléphone ci cloud bi maanaam foo xamante ni heure boo ko soxlawaatee même boo ñàkkoon sa téléphone sax données yi ca nekkoon yëpp dootoo ko ñàkk kon bi ci njëkk kon loolu ñuy expliquer naka ngay def ba denc données yi nga xamante ni moo nekk sa téléphone nga denc ko kon ci sa cloud nag espace la boo xam ne dafa nekk ci benn serveur waaye biñ ci gën a miin moom mooy kon waa Google kon loolu mooy li ñuy tàmbalee tey jii donc gis nga bu fekkente ni sa téléphone la mën nga denc yu bare maanaam ci cloud bi te li ngay soxla rek mooy nga am benn compte Gmail pour mën ko denc kon ci sa téléphone faaw da ngay am compte boo xam ne moom ngay lié ak téléphone bi nga xam ne moom nga yore ngir denc sa contact yi kon liñ ci gën a miin nag mooy logo bi boo gisee moo tudd Google Drive boo xasee ba am compte Gmail rek am nga kon Google Drive donc bu dee Google Drive di nga mën a denc kon yii di nga mën a denc sa ay contact maanaam sa répertoire téléphone yëpp di nga ko mën denc foofu même bu ñu jëloon sa téléphone wala mu réer sax di nga leen mën a gisaat sa calendrier yi données yi nga xam ne moo nekk ci sa téléphone yëpp di nga leen mën a denc foofu wifi yi nga mën sa connecté yëpp mot de passe daf koy sauvegarder nga xam ni tey même soo amoon beneen téléphone sax dugal ci email bi nga yoroon rek donc dafay connecté ci fi yooyu automatiquement ba tey dina mën sauvegarder sa ay photo message texte yi nga xamante ni aussi da nga ko doon bind yëpp dafa koy dencal foofu ak li nga xamante ni moom mooy vidéo yi xam moom ñoom ñoo nekk ci sa téléphone ak son yi nga xam ni moom ngay déglu lu mel ne musique yi ak yeneen son yoo xam ne dafa nekkoon sa téléphone yëpp kon di nga ko mën a denc foo xamante ni dootoo ko ñàkk kon loolu nag ngir mu mën a am ni muy demee mooy da ngay dem ci sa téléphone donc boo demee sa téléphone nga dem paramètre gis nga donc boo demee ci paramètre di nga gis nii nga daal di wàcc ba fi nga xamante ni moom mooy sauvegarder et réinitialiser donc foofu ngay dugg sauvegarder et réinitialiser donc boo duggee foofu gis nga fi mu la defal sauvegarder mes données nga daal di cliquer sauvegarder mes données gis nga fii dañ ko désactiver maanaam lii nga gis nii moom mooy lu ñu désactiver donc boo ko poussé jëm sa ndeyjoor donc yaa ngi koy activer gis nga dañ koy pousse daal di jëm sa ndeyjoor te gis nga fii daf lay laaj nga am benn compte Gmail bu fekkee am nga compte ba pare boo dugaloon ci téléphone mën nga ko jël bu fekkee amoo ko da ngay ñëw fii mu def ci suuf ajouter un compte donc boo ñëwee ajouter un compte nga xaar tuuti nga wàcc ba fi mu gis nga fi mu def compte noonu ci suuf mooy bi ànd ak caabi bi icône caabi bi nga bës foofu donc soo bësee compte nga tànn compte Google gis nga donc boo tànnee compte Google gis nga fii compte baa ngi nii maanaam mooy Gmail rek gis nga angelfish@gmail.com léegi nag ngir muy denc sa information yëpp fii li ngay def mooy da ngay cocher gis nga bii synchroniser calendrier da nga koy taal contact mooy sa téléphone mu taal synchroniser disque dur di nekk sa téléphone yëpp da nga koy denc synchroniser données des applications données Google synchroniser détails et synchroniser Gmail kon yëpp boo leen taalee rek mooy tekki ni yi nekk sa téléphone yëpp da koy jël la ko dencal kon ci email bi donc loolu mooy yi nga xam ni mënta ñàkk ngir kon nga mën a denc say données yëpp ci fi ñuy wax cloud Google muy Google Drive léegi nag li ci des mooy bu fekkente ni da nga bëgg gis nag say contact téléphone ndax ñu ci bare bu seen contact réeree seen problème mooy naka bu seen téléphone réeree naka la ñuy def ba jotaat contact yi fekkonte ni dencoon nga ko fenn da ngay ñëw rek nga tàppe kon contacts nga def contacts.google.com waaw lii ngay tàppe nga daal def entrée mu laaj la email bi nekkoon ci téléphone bi boo ko gisee rek gis nga fii la lay indil sa répertoire bi pour l'instant email bi may utiliser amagul benn contact def ma ko ci benn téléphone moo tax
waaye ma leen xamal ni bu fekkente ni sa téléphone boobu aussi dafa réer boo amee beneen téléphone bu bees bu la laajee email nga dugal email bi nga yoroon rek sa lépp dafay daal di ñëwaat. kon loolu mooy li nga xam ni moom la ñu indiloon tey kon di leen fàttali bu fekkee vidéo bi neex na leen na ngeen abonné ci suñu chaîne YouTube technologie en wolof ngir am yeneen vidéo saa su ne jërë ngeen jëf.